fan yile nag askanu Sénégal di jànkuwanteek ak i jafe-jafe jëme ci yokkuteek njëgu dund gu cher gilee si lu demee ni ceeb dawlin rawatina lii di suukar fii ci département bu Nioro nag borom kër yi rawatina jigéen ñi di addu rek jëme ci yokkuteek njëg yooyee te di xamle ni jamono jile nag tar na lool ci ñoom. waaw ñun ñëpp ñoo waaru réew mi daal ñëpp a jom ndaxte dund bu seer bi ak Covid bi nit ñi jaayeetuñ génnatuñ lañ daan yëngu mënatuñ cee yëngu ñuy yokk dund bi yokk gaz manqué lépp manqué te kenn dematul kenn dikkatul dañoo xamul lu ko waral même machine bii dañ ko yokk paquet baa ngi doon jar 1200 te mi ngi ci 1500 ak ajaay yeeg yooyu ñu nga xam ne usines yaa ngi ci biir réew mi di ko liggéey ñu yokk ko man loolu mooy li ñu jaaxal ñun population bi. Le constat est là maanaam ñëpp seetlu nañu ne daal d'un seul coup dañoo jékki-jékki lépp yokk ceeb suukar dawlin yëpp moo yokk waaw te xamuñ daal lu ko waral xamuñ lu ko waral bu doon sax benn moo yokk sax bàyyi bee ñu ne peut-être loolu dafa manqué ci Sénégal d'habitude nag moo doon am dañuy xëy ne ceeb manqué yeneen i am wala suukar manqué yeneen i am mais jékki-jékki ñu yokk yëpp vraiment. ah soxna si li nga laaj moom diis na de la vie est devenue tellement chère que même les parents là ñu ngi souffrir parce que yow nga jël saaku ceeb ñu la koy jaay ay 16000 suukar vraiment affaire de diwlin bi moom kenn waxalewu ko dafa cher di cher ba les parents là commencent à souffrir quoi vraiment waaw métti na trop surtout si ñoo xam ne que ay góorgóorlu lañu waaw sonn nañu trop. instant bi de moom dund bi cher na du trop cher na denrées alimentaires yëpp yokku na diwlin suukar ceeb yëpp yokku na en plus marché bi jën kenn du ko gis manqué na yàpp bi yokku na affaire yi daal doy na waa da ngay gàddu sa dépense dem ba marché mais noo def sa dalee jaaxal da ngay gis ku ñëw ba marché taxaw di xool def ay mu leer na ne kii ay calcul lay def lu dépense bu mënta yem du doy. ba tax na ñuy tàllal seenub loxo nguurug Sénégal ngir ñu jël ci ay matuwaay ngir dimbali ci askan wi. bon su ko mënoon a def de moo gën wàññi kii dund bi suñu ko mënoon a def moo gën mais comme état moom état la ñun ñaan rek la ñu am waaw et lancer un cri de cœur que vraiment nit ñi sonn nañu si su nawet bi lépp lu ñu jiyoon ñoragul lu ñu béyoon yëpp ñoragul donc amuñu benn yaakaar lu dul foofu te loolu foofu parewul donc comme ñoragul état bi lu mu war a def mooy wàññi dund bi wàññi ko vraiment pour ku nekk mun a au moins jënd lu muy dundee quoi waaw. waaw loolu de bu ñu ko defoon moom dina baax loolu rek la ñu mën a jàppale wàññi dund bi daal bu ñu ko defoon moom dina baax trop autorités yi ñu ngi nii taxaw tàllal nañ seen loxo gouvernement bi comme ñun lu ñu mënta laaj tamit ñoom ñoo si am solution ñu ngi leen di tàllal suñuy loxo di leen ñaan ndimbal ñu bàyyi xel ne ay pères de famille ñoo fi nekk ñoo xamante ne yaakaaruñu dara jàppuñu si dara même kiy liggéey sax salaire yi sax métti na si ñoom surtout nag baadoole yi nga xamante ne bay dundee lañ yaakaar ñu ngi leen di tàllal daal suñu loxo. dund bi moom wax dëgg yàlla war naa arrière leen du gaz man damay wax ne population Nioro leader de politique yi nga xam ne foog na war nañ fee def dépôt gaz département Nioro dafa laajatuñu xaar ga woto bi bàyyi ko fii di dem fii parce que gaz c'est l'habitude maintenant que nit ñi mënatuñoo togg sans gaz. Vraiment c'est très difficile waaw les femmes aussi qui vont au marché da ngay dem marché même pour nga togg ay ça pose problème waaw jën yi cher na xëcax cher na yàpp moom on en parle plus kooku moom beneen kaara kooku moom dañ ko jënd sax moom waxatuñ ko waaw donc jàppale daal instant bii vraiment nous vivons daal des moments très difficiles. moom Aliou Siby du chef service départemental du commerce di andi ay leeral jëmee ci yokkute boobee rawatina ci ñàkkum gaz bu tax bu askanu Nioro di jànkuwante. voilà merci beaucoup madame bon c'est vrai que dëgg la constaté nañ ci marché bi que muy fii ci Nioro que denrées de première nécessité yi constaté nañ ci ne am na yokkute bu ma ci doon jël exemple damay jël ci ceeb bi ñuy wax riz ordinaire surtout américain bi
di may wax aussi ci dëwlin bi ñaar yooyu moom wax dëgg fa yàlla constaté nañ ne prix bi yokk na tuuti même si ñoo ngi def ay effort pour jéem koo xool nun koy gérer mais yokk bi de nag dama bëgg ngeen xam ni du fii ci Nioro kese c'est au niveau national et même au niveau international parce que dafa am contexte bu nga xam ni moom la ñuy dund actuellement donc loolu moo tax bu ñu leen waxee ne prix yi mun nañ ko wàññi moom wala ñu maintenir ko comme na meloon à l'époque wax dëgg fa yàlla du nekk lu yomb parce que muy ñu waxuma Nioro mais boo demoon Kaolack bi nga xam ne mooy région bi loolu nga fay fekk Dakar loolu nga ko fay fekk et même au niveau international noonu la demee li ko waral nag mooy contexte mondial bi nga xam ne moom la ñuy dund ak Covid bi waaw loolu daal lañ ci mënoon a expliquer pour le moment par rapport ak yokkute bi nga xam ni am nañ ci surtout ci ceeb bi mais ci ceebu américain bi la ëpp nag ak dëwlin 20 litres bi waaw xam nga maa ngi leen di wax léegi contexte mondial bi moo koy joué ndax dëwlin bi aussi dafa am ñaari dëkk yi nga xam ni fa lañ ko doon jëlee muy Indonésie ak dëkk bi nga xam ni moom la ñuy wax Malaisie dëkk yooyu léegi ñoom ñi nga xam ni ñoo ñu doon jaay léegi dañuy olof day wax ni bala nga ne naam ne fa ñoom li nga xam ni moom lañ doon defar pour di ko jaay bitim réew léegi ñoom seen waa askan lañ koy jox loolu moo tax donc problème mu transport bi aussi da ciy joué ak problème mu conteneur bi am na ci ñi nga xam ne sax boo ko jëndee ba pare da ngay am li ñuy wax problème mu fret maritime maanaam mun nga ko jënd ba pare mais doo am moyen de transport bu la ko indil loolu moo tax donc muy cher boo ñëwee fii aussi Sénégal commerçant yi peut-être ci levier boobu la ñuy jéem a xool ñoom di wax ni ah bu ñu ko jëndee ba pare transport bi aussi da ci joué donc dès l'instant mu mun di jógee à l'étranger di yokk donc bu ñëwee fii aussi ñoom it commerçant yi il faut ñu am pexe yi nga xam ne peut-être moom la ñu def pour yokk ci waaye ñun à notre niveau ñun suñu service yi chaque jour sur le terrain ñoo ngi ci pour jéem a xool exactement commerçant véreux yi ñi nga xam ne dañuy profité ci situation yu xaw a métti yi nii di yokk nu leen neexee loolu aussi ñun du leen seetaan muy demee voilà problème mu gaz bi muy gazu 6 kilo bi ak 2 kilo 7 bi moo ëpp lu muy manqué fii Nioro loolu nag mun nañu wax ni depuis bi ñu jógee ci tabaski lañ ko constaté ndax ñun chaque jour chaque semaine à partir de lundi dañuy def lu ñuy tuddee relevé de stock pour xool exactement denrée de première nécessité yi gaz bi boole ceeg fer bi ba ciment bi lépp lu nga xam ni moo nekk dans le département de Nioro ñu xool loolu est-ce que dina mun a téye dëkk bi pendant une semaine parce que chaque semaine dañ koy def à partir de lundi mais gaz bi li nga wax dëgg la bi ñu tabaskee ba tey constaté na ne dafa manque bi nag du Kaolack kese du Nioro kese ndax souvent bu ñi nga xam ne ñoo koy faral di indi ñoom it dañuy faral di tabaski ji donc du coup ñun au niveau de l'administration moment bi ñuy reprendre il n'est pas évident que ñoom moment boobu la ñuy reprendre looloo tax souvent muy am problème boobu waaye boo leen defee remarque une semaine ou 2 semaines après la tabaski constaté ngeen ni après gaz bi doon na ñëw parce que ñun aussi am na levier yi nga xam ne ci la ñuy sukkandiku pour ñuy indi ba nii may wax ak yow ne nii fournisseurs yi nga xam ne ñooy jógee Kaolack woo naa leen léegi ba ñoom actuellement am na ci ñi nga xam ne ñoo ngi ci yoon bi di indi gaz bi waaye nag problème bi mooy li ma leen expliqué léegi bon après tabaski bi la plupart noonu lay demee mais quand même mu ngi ñëw pas plus tard que même pas avant ngeen di ñëw rek maa ngi ciy wax ak ñaari fournisseurs yu mag yi nga xam ne lépp luy indi fii ci gaz luy ñëw fii gaz ci Nioro ñoom ñoo ko fiy indi un certain Lamine Diaw ak Mame Balla donc ñoom ñu ngi ciy taxaw ba nii am na oto yi nga xam ne ñu ngi ci yoon bi. ci lu soxal gaz bi nag jot na dëkk bu toll ni Nioro am lii di dépôt gaz ci anam bi mu gën a gaaw.